askan rek mo am sañ sañ mo yor souveraineté ku fi sant yalla bu baakha baax ci li nga xamantene bi bolé ngeen ma ci ma bëgg yëkëti sama kaddu nak tek ko rek ci ni doomu rew mi la ko mi yeen ni dog ci télé bi ak képp ku ñuy déglu ci rew mi ak ci bitim rew di am gatché lol tay ak naqas ci li ma gis mu xew ci rew mi da dara du ci dëgg teguñu ko fenn lu dul ci bëgg faagaagal nit benn bu jëk bi m'adresse ko directement président de la république Michel Macky Sall mo bëgg mu dello ci xélam xamni bañu koy fal buñu xamone ni fi lañuy muccu duñ ko fi tek walaasé limay wax nak sans langage que moi te luma ci gobé kat ko neubatuuma laqatuuma buñu xamone ni fi lay muccé ak réew mi duñ ko fi tek ma bëgg mu dello ci xélam te xamni leppay jex te kuko ni won dina fi tok 2012 ak legi mu wetti ko ndax plan bu ne teural ni ko ko kon su xalaton touti dina am yenen doxalin yu mu def ludul di teural ay nit di len comploter bañu yex ci fi tay mësna ko wax ni ko mom yagna boba joge na ci nguur gi mu nekkon ñu dajé ci benn barab ñu présenté mako maniko su fekke ni yaangi gëm sa bop gëm yalla ku yalla ne di nga tok ci rew mi di nga fi tok wallahi sir waye bobak legi ma diko suivre amone yaakaar ci mom ndax ñiko fi jitu won ñepp ci nek def nga fi dara ba dem waye ay mag lañu won ñi tapon ni comme ndaw la luy doora yek giddu après l'indépendance ci dañu ko Sénégal fu ñepp ne eskay malheureusement tel n'est pas le cas président dello ci sa xel da nga set sa entourage yi fi xew bari na te nguuru yalla rek ka dul jeex bis dina ñew di nga fi genn ni ci di wala ci nalé li xew nak ñu ne ku ci wax ñu rek sa ndig wala ñu jël la fi moy 3e mandat yow ya taxawon ci devant le peuple sénégalais aduna yépp dila dégg nga wat ni bi ngay jéxalé ñu dem ba ci biir fébaru nguur dugula gis nañu la xew ci suñu voisin yi duma tuddu tour di togn bu fekke ni loola mo la ambitionné ba tax nga japp ni fofu ak fi ñoo yam yaag ci erreur monumental dello ci sa xel ñun andu ñok yow ci li légi sax réew mi ag nañu ci sëriñ su waxati sax ñu ni dañu nopi torop waye dafa ci am ñoo xamni ay suñu kilifa lañu mag lañu wax nañu ba son te mag nak ku ko yegul mu yeg bopam te loxom ci dëndam li mëna diw lolo tax ñom dañ leen di ñaanal yalla ñu yag fi amina waye ñu nak yow nak dootu ñu nopeti inshallah taala ci gattu yalla ak baxat jërëjëf façon bu ne ñu koy jël malheureusement dégguloñu li xew nak lima ci andi man lima ci gëna metti du sax affaireu sonko deug la metti na ak liñu ko tegg ak liñu ko wax te lima jotta degg jëpp ci media bi deggu ko ci ay nit deggu ko ci ay source yo xamni woor na ma ni ñi ñi wax xamnañu ci lu leer lepp dañ ko comploter de A à Z waye nak Olof Ndiaye neena kuy gassal sa non tax bu mu xoon ndax ëllë kay tax man nga ca dugg fii lu ne xew na fa yàlla ni pat rek di seetaan ñu jàpp ni dafa fàtte déedéet dafa dënnir lu rek président dello sil sa xel président dello sil sa xel te nga seetaat sa entourage loolu benn la bi ci des ma jëmale ko ci ndaw yi réew mi nga xam ne ñu ngi assemblée nationale ñu teg leen fa askan bi teg leen fa am ci ñoo xamante ni bi dara ñorul leen ludul lepp luy contane lo président rek ñu nga ca suba ngor bu deg beccet wallahi te bu len fatte ni deratu nit ñi lañ leen di fayé ngeen koy lek te bu ngeen ci lek billahi wa kitabihi ëllëg gi ñew bu ngeen duggé bin ban bamel dinañ la dinañ leen ko laaj
ثم لا تسألون يومئذ عن النعيم القرآن لا ين گمتو لين يالا ني سي بري بو ولا بو نكو گمي ياكار ناني لول ييب اي تياخار لا سما مات مصطفى نياس مو نيك بريزيدان اسامبلي ناسيونال ديبي لو تان ميغي تي اي بووار ديبي لو تان سنگور عبد جوف ابلاي واد با ماكي سال نييو ما بگون مومي تام ليپ لو نفو اندي ديكو ووتي ان تانك ما mu fekke lu barete yalla defal ko taraga lepp lu ko wor ni li ay complot la mu bañ ca dugg wallahi ta des ak yalla ta xamni yalla ñepp la fi nekkal benen bi ci top muy ñi nga xamni ñom lañu wax ni ñoy yore affaire justice boko des set buñu waxe deug ak buñu waxul deug dafa melni ñaari senegal fi am et c'est la vérité ki nga xamni tay ji moy procureur sama ben wax rek la koy fatali mu bayyi ci xel ak cepp ko xamni dalé ko ci ministre de la justice ak ñi top ci sen gannaaw yonenté bi dafa waxon bu yag ni até kat yépp ñet rek lañu ñaar ñet safara lañu jëm rek way na ngeen bayyi wax joj xel ta xamni yalla du waxantu ndax nit am deugam ngeen ëpp ko doolé ba deug ci loolu taxé ba néwal ko doolé dugal ko ci kasso yaakar ni recc ngeen xamulén li xaw wallahi si kon délo ci len sen xel man dama bok ci ni ni gëm ni fi ci Sénégal du ñëpp nak amna ci ño xamni dañu intègre am jikko yu baaxa baaxa baax ragal yalla lool ta xam bi ëlëb dina taxaw ba tax luñu d'accord lu wané ni d'accord luñu ci way ño xamni nak luñu leen andir rek ñu and ci ak mom def leen dank delo ci leen seen xel delo ci leen seen sago benen bi ci def modi le peuple sénégalais ñom lay waxan tel di leen massawu toono te di leen wax ni yalla jeexul ndax dafa amon way katu arab bu yag bu waxon iza ash-sha'bu yawman arada al-hayata فلا بد ان يستجيب القدر فلا بد للليل ان ينجلي فلا بد للقيد ان ينتشر كنا تيين لو بوبل سنغالي مان ماغي اندك يين دو تو كير ماغي نان خالي نانيو جيما ديف ليپ لو ني مانا ديف با دوب مومو نجام جي ني ني بڬ تاكالات بيس وايي سي فاصون بو خامني نيپ دي نانيو خامني taxaw nañu def nañu liñu wara def waye maleen di ñaan leg leg nga romb ko xamni dafa bok ci sénégalais lam daan dey saal dajale ba am auto top na lak koku nañu jëflanté ak ñu wara jëflanté bañu xamni réew mi santul fay santul sall santul mbacké santul si santul ay dara ndjay sénégal ndjay lañu wax ñun ñep ay doomu sénégal lañu ay doomu réew mi lañ bi dal la ni won dina ci salli sama kaddu ñu dello ci xel li ëpp na ñaaw na